internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci SeneInfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey samedi di 24 septembre 2022 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. journaliste bii di Soro Diop moom moo génn àdduna démb ci guddi gannaaw bi nga xam ne nag dafa def ab accident ci diggante Patte d'Oie ak buntu Pikine suñu sukkandikoo ci ay jegeñaale moom Soro Diop nag nekkoon na conseiller en communication bu ministère des forces armées nekkoon na it di liggéey ki nga xam ne moom mooy maître Sidiki Kaba bi nga xamee ne moom nekkoon na ministre de la justice. moom nga xam ne nag moo fi bàyyeekoo di Soro Diop mu ngi woon journal Le Quotidien bi nga xam ne sax mu ngi fa jóge woon ci 2013 moom nag mag la ci ki nga xam ne moom mooy Alassane Samba Diop di journaliste di directeur bu iRadio ak ITV. njiitu réew mi Macky Sall sax ci ab message boo xam ne kon bind na ko ci réseaux sociaux yi moom mu ngay naqarlu kon génn àdduna ki nga xam ne moom mooy Soro Diop. mu ne moom nag ku nit ñi bëggoon la ndax professionnalisme bi nga xam ne kon amoon na ko ci liggéeyam mu ne nag moom daal ab journaliste la boo xam ne bu oyof la woon bu suufeel boppam te it koo xam ne ku engagé la woon nee na nag mu ngi daal jébbal njaalam ñi nga xam ne ñoom ñooy waa këram ak it presse bu Sénégal. député yi nga xam ne nag ñoo fare ci opposition bi te ñuy xalaat ne nag fële ci assemblée nationale daal bu ñu fa demee dinañu jéem a di bloqué yenn yi nga xam ne kon liggéeyu nguur gi da koy def loolu nag bu ñu sukkandikoo nag ci njiitu réew mi Macky Sall daa mel ni yëngalu ko ndax moom ci ab entretien boo xam ne kon mu ngi ko doon amal ak ay journalistes yu VOA Afrique fële ca New York nee na Sénégal daal dafa am système politique boo xam ne tax na ba assemblée nationale mënul bloqué li nga xam ne moom mooy fonction lii di état bi mu ne loolu nag kon nañ ko xamee noonu mu ne nag li nga xam ne moom mooy pouvoiru président de la république bi mu doon dépendrul ci lii di assemblée nationale. Aminata Touré gannaaw bi nga xamee ne nag ñaawlu na kon li njiitu réew mi Macky Sall tànn kii di Amadou Mame Diop ngir mu jiite lii di assemblée nationale. fi mu nekk nii nag dafa taxawaay boo xam ne daal ngir jàmmaarloo ak njiitu réew mi Macky Sall ak ñoñam gannaaw ay déclaration yoo xam ne nag jot na ko fay def ngir ŋàññe ak ñaawlu décision bu président Macky Sall boobu fi mu nekk nii nag dina amal ab jàkkaarloo ak taskatu xabaar yi suba ci dimanche gi ngir wax daal ëllëgu politique am. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy ab grève boo xam ne ñii di contrôleur aérien yi ñoo koy amal ñu ne loolu nag tax na ba aéroport yu bari ci ay réewu Afrique amoon nañ ay jafe-jafe démb ci ajuma ji ñu ne fële ca Abidjan ak it Mali ca Bamako Ouagadougou ci Burkina Faso booy xool daal yu si bari am na avion yoo xam ne naawuñ wàccuñ ndax ñooñu la nga xam ne ñoom ñooy amal boobule grève ñoom daal ñooy wax ak avion yi di leen wax fi ñuy jaar ak fi ñuy wàcc ak yéni mel. ni mu laalee réew yooyu nga xam ne nag moom lañ leen limal noonu la laalee itam fi nga xam ne moom mooy aéroport bu Ndakaaru ñu ne sax am na lu toll ci 5 vol yoo xam ne kon démb dañu leen annulé amal boobule grève nag di contrôleur aérien yi ñoom nag dañuy sàkku ñu gën a ñoŋal seenub liggéey wante itam ñu saytuwaat bu baax li nga xam ne moom mooy seen plan de carrière. xibaaru bitim réew it benn ponk lay doon muy fële ca Téhéran di capitalu Iran démb nag nemmeekuwaat nañ fa ay manifestation gannaaw bi nga xamee ne sax lu toll ci ayu bés amoon na ay manifestation yu fa amoon li ko waral nag di ab xale bu jigéen ne nag li ñuy woowee police des mœurs ñoom ñoo ko tegoon loxo ci mujjantal gi nag mu ñàkk bakkanam loolu nag taxoon ba ñu bëri génn di wane seenuk mer sukkandikoo nag ci ONG bi nga xam ne moom mooy Iran Human Rights nee nañ nag lu toll ci juróom fukki nit rey nañ leen ci yooyu la manifestation wante nag ñi nga xam ne ñoom ñooy média d'état yi dañ ne nag 35 personnes ñoom lañ ca faat. dañ koy jeexal ak xibaar sport équipe nationale bu Sénégal bésub tey bi dina fubal ab match amical ak Bolivie bu 17h jotee fële ca Orléans ca France match boobu nag di match bu am solo ngir waajal li nga xam ne moom mooy coupe du monde 2022 fële ca Qatar. suñuy naataango yu SeneNews nag jàpp nañ ne 11 de départ bii la Aliou Cissé nar a teg Seny Dieng Ismail Jakobs Kalidou Koulibaly Abdou Diallo
Moustapha Nam, Nampalis Mendy, Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté, Krépin Diatta, Sadio Mané ak Boulaye Dia. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di ijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu amaanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay jalaaba yaa ngoog kurus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee màkk yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24